xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. kii di Maître El Hadji Diouf di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal démb ci conférence de presse bi nga xam ne moom la pôlu avocat wu Farba Ngom yi di daan amal te kii di Maître Doudou Ndoye daal di koy jiite ci réew mii di Sénégal kookee di Maître El Hadji Diouf kenn gisu ko woon mu daal di teewee ci conférence de presse boobee nga xam ne pôlu avocat wu Farba Ngom yi dañ ko daan amal ci réew mii di Sénégal li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba conférence de presse boobee jeexee suñuy naataango journaliste daal di dégganteeg kookee di Maître El Hadji Diouf ngir mu daal di leen di wax lan moo sabab kenn gisu ko woon mu daal di bokk ci pôlu avocat wu Farba Ngom bi nga xam ne dañ ko cee jëloon daal di ko ciy tànn ngir mu daal di bokk ci avocat d'office yi war a daal di taxaw daal di layool kookee di Farba Ngom waaye nag si li ni mel kii di Maître El Hadji Diouf lu mu jotoon a daal di tontu rek moom mooy que ne léegi bokkatul ci avocat yi nga xam ne ñoom ñooy daal di taxaw daal di layool kookee di Farba Ngom ne bokkatut daal di nay démissionné ci pôlu avocat yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci avocat yi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di taxaw daal di layool kookee di Farba Ngom te ne lu sabab nag mu daal di amal li ni mel mënu koo daal di wax ba ñëpp daal di koy dégg waaye ne ay mbiru personnel la te loolee moom moo sabab mu daal di bàyyi daal di démissionné ci pôle d'avocat bi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di taxaw daal di layool kookee di Farba Ngom donc kii di Maître El Hadji Diouf daal dinay xamal sénégalais yi que ne moom bokkatu ci avocat yi nga xam ne ñoom ñoo na ma taxaw daal di layool Farba Ngom si liñ ko daal di topp ci blanchissement de capitaux bu toll ci 125 milliards de francs CFA ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.